يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Assalamualaikum warahmatullahi téléspectateur Shabiba TV maa ngi leen di nuyu di leen ziara di yital ci nuyoo bi Serigne Abdou Fatah Sall muy borom télé bi di ko ñaanal yàlla gudd fan ak weex di nuyu tonton Ndiouga di nuyu waa nekk technicien bi yëpp tey nag yéen a ngi seen émission ndaw lu yeewu ngeen ci ànd ak seen xarit seen soppe mi soxna Aminata Ba tey nag émission mu indi leen thème bi nag nekk les jeunes face au phénomène de l'immigration clandestine ma ciy waxtaane nag ak sama ñaari invité yi ki bu feggool ci sama ndeyjoor di oustaz Cheikh Omar Khabass di jàngalekat ki nekk ci sama càmmoñ na di Youssouf Dieng di commerçant la mais en même temps moom li nga xam ne tey moom la jël comme thème di ko waxtaane moom daf ko dund parce que jaar na ci jaaraat ci kon damay daal di bàyyi sama invité yu ñu may wax asalaamaaleykum Cheikh Omar ziar naa la. waaleykum salaam wa rahmatullahi soxna Amina ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Shabiba TV ñëpp di nuyu kilifa kër gi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Youssouf maa ngi lay nuyu di la ziar di la wax ne dalal kër gi sa kër la. maa ngi lay fay di la sant dina gërëm ci invitation bi duñ nuyu ñuy seetaan yëpp waaw maa ngi leen di fay yéen ñëpp daal maa ngi di sant bu wér a wér a wér yéen ñuy seetaan yëpp waaw macha allah comme ni nga gisee suñu invité yi ni ñu nuyoowee tey nag ñuy waxtaanee les jeunes face au phénomène l'immigration clandestine tey nag suñu ne l'immigration clandestine fu mu ñëwee mooy immigration boo xam c'est illégal tey ndaw yépp dañoo fëkk jëm ci benn bunt bi mooy lan ñëpp dañoo jëm jël mbëkk mi Barça wala Barsac tey nag ñu gis ni nekk na phénomène boo xam ne dafa fréquent trop donte nag en 2006 bari woon na demoon na ba ñu ñëpp ne ñu def benn stand-by ñu yaakaar ni jeex na fi tey nag mbënn mi jaar fi corona jaar fi corona bi tey mën naa ni am na benn effet boo xam ne joué na ko ci pauvreté bi ak chômage bi nga xam ne à chaque fois mi ngi gën a yokk ba jeunes yi léegi seen espoir dafa jeex léegi ñoom ñu ne ñoom Barça wala Barsax nañu tekki force ni ñu tekkee rek baax na tey oustaz ma lay laaj lan moo waral lan mooy cause bi tax jeunes yépp ne Barça wala Barsax. waaw soxna Amina kontaan nañ lool ci laaj bi nga ñu laaj di am kontaante ci bokk ak suñu mbokk mi plateau bi ndaxte dafa doon phénomène boo xamante ne bii mën nañu wax ni jamono ji ëlëm na àdduna ëlëm na waa réew mi waaye tamit cause bi war nañu xam lan la cause bi mën na doon yu baree bari yoo xamante ne bii mën na cee ñëw ndaxte ñàkk liggéey mën na ko waral am na ñoo xamante ni donte liggéey mën na am ci réew mi ñoom bëgg a dem Europe encore jaral na leen ko am na yeneen yoo xamante ni ay cause yoo xamante bi nit ki mën na gis yenn ci ay mbir ci entourage am ci famille wam ba loolu poussé ko ba nga xamante ni bu amul yoon bii nga xamante ni bii war nañu koo yombalal comme ni ko ñeneen mën a amee buñ ko yombalul rek yoon wi nga xamante ni moom la am rek moom lay def kon loolu tamit war nañ ci gën a bàyyi xel te tamit foofu tamit nekk na mbir moo xamante mbir mu doy waar la lu ñu war a bàyyi xel ndaxte am na fa ay sew-sew yoo xam ne mi ngi ci biir ndaxte tamit xale bu nekk jeune yeewu ci kër nga am yenn yoo xamante ni bii nii war nga koo mën a faj gis sa yaay nekk ci ay jafe-jafe gis sa papa nekk ci ay jafe-jafe say rakk yàlla bu mu fekk nga doon taaw ak taaw ci suñu jamono ji moom ñun xam nañ taaw ci famille africaine ni mel charge yëpp yow lañ koy teg sa yaay bu amee jafe-jafe ci yow lañ koy teg tey même boo taaw bu ñu ko waxee mooy ki nga xam day taaw bu papaam mooy papaam am na lu mu yenn woon nga ñëw taawu ko téel ko yenn woowee léegi yenn woowee bu fekkente ni yow sa papa mi ngi ci jafe-jafe nga koy gis te mënoo ci dara te yaa ngi gis ni nit ñaa ngi dem di faj ay soxla loolu tamit mën na bokk ci cause yi nga xamante ni bii nii dina war a mën a tax xale yi dem kon xale yi nafsiyan war nañu xool ñoom lan moo leen di yóbbu tey fi mu nekk nii waruñu koo jàngatee nit ñaa ngi dee nit ñaa ngi dem déedéet parce que am na lu ci nekk lënt bi waruñoo xool ca ndox ma war nañoo xool avant ndox mi lan moo leen ciy poussé ndax tamit dem bi niveau la dem bi niveau la comme ni xarul doonee niveau kon niveau boobu la ñu war a fexe xam xale yi lan moo ko waral ak nan la ñuy def ba jéem koo baare ci gàttal daal xam naa ni bu ñu duggee ci waxtaan wi dinañ ci gën a xuus waxtaan ci ba nga xamante ni bii ni dinañ ci mën a leeral ci lu bari daal
waaw nekk taw gis situation bi nga xam ne say famille ñu ngi koy dund war na la mën a pousser nga jël mbëkk mi yow gisoo lenn lu dul teral say waajur li nga xam ne yow leeral na ne géej amul bànqaas mais soo ci demee saa su ne xam wax di nga ñëw mais am nga yàqin ni yow daal da ngay jóg rek pour dimbali say waajur suñu borom dina dimbali ba nga dem àgg am ñoo xam ni dem nañu àgg am ñoo xam ni àgguñu donte bi ñuy ñibbisi ay néew la ñu ñibbisee wala donte gisuñu sax seen néew mais à chaque fois rek mu am bi leen loo xam moo leen motiver muy détermination bi nga xam ne am nañ ko ci seen waajur ngir taxawu seen waajur wala toog ci place bi seen papa toogoon ndax lan li nga xam moom lañuy dékku muy seen famille nekk recharge boo xam c'est un peu lourd te tey jii trouvé wuñ loo xam ne mooy travail fii ci dëkk bi loo xam ne mën na leen a yombalal loolu ba tax na tey ñuy dund loolu léegi ci loolu ci laay waxee Youssouf yow man mën naa ne c'est l'exemple parfait pour que tey nga wax ñu lan mooy cause bi waral tey à chaque fois rek ngeen bëgg di jël yoon bi di dem te yow demoo ci benn yoon demoo ci ñaari yoon te tey jii man yaakaar naa soo ko amaatoon di nga demaat. waaw dëgg la maa ngi lay sant di la gërëm si laaj bi waaw ndax man maa ngi dëkku Ndofane maa ngi demoon Libye ban année 2017 léegi presque Libye bu ma fa demee diire naa fa 1 an waaw c'est que soo gisoon lu waraloon ma gën a mën a dem ak ma bëggoon a dem mooy leen quoi man sama papa dafa gaañu waaw te sama yaay amul keneen ku mu yaakaar ku mooy ak man te xam nga kër gi léegoo léegi da ngay yeew nga gis fi loo xamante ni da lay leer na lii doole mënu koo faj ko waa xaalis moo ko mën a faj te fa nga nekk amul benn liggéey boo xamante ne nii war na fa mën a dox boo xamante ne nii da ngay liggéey di am xaalis di ñëw di ko def yàlla dimbaloon ma nag ma dajaloon benn somme bu ma dajalee benn somme ma dem Kaolack fa laa daggee billet 90 000 90 000 yi moo la yóbbu ba Agadez mooy première dëkku Libye bi mooy Agadez mais balaa ngaa yegg foofu noonu boo demee ba Mali ba ma ko da nga fay escale boo defee foofu noonu escale bu ngeen toog fa lu mat une semaine ngeen départaat bu ngeen départee Burkina Faso ngeen jëm bu ngeen demee diggante Mali ak Burkina Faso rek foofu lu mu bon da nga fa fere lu mat ay 150 000 ci ay policiers waaw léegi fi mu tollee foofu boo fayee ba pare da ngay jóge ko Burkina Faso nga dem Niger boo demee Niger ci capitale bi ngay wàcce Niamey fu ngay jëlaatee oto bu ndaw moom moo la yóbbu Agadez mooy première dëkku Libye foofu nag ngay jëlee désert bi pour dem Tripoli mais diggante boobu noonu métti na métti goo xamante ne nii mosuma toog fenn wala ma toog ak kenn di ko jéem a nettali ndax foofu noonu tar na tar boo xamante ni dafa ëpp ndax ñun bu ñu déparé Kaolack di dem suñ convent bi ñu ngi doonoon presque ay 15 personnes waaw ay 15 personnes lañ léegi bu ñu demee ba nga xamante ni léegi pick-up bi convent bi ñoom ñëpp fa lay déparé Agadez Agadez mooy première dëkku Libye bi léegi mercredi lay départ bu déparé mercredi lu mu bon ma xool désert bi da nga ciy diire lu mat 1 mois ci diir lu mat 1 mois yoo xamante ni waaw ci biir désert bi léegi 1 mois yi ni muy demee mooy lenn par exemple naar yi dañu taal 5 pick-up oto bu nekk presque dañ ciy def ay 35 personnes mooy pick-up yu ndaw yi nii foofu noonu gars yi dañuy départ bu ñu déparé fa ngay jëndee lekk fa ngay jëndee naan am na benn genre lekk boo xam ne mu ngi tudd gari moom lañ lay jox ak meew comme genre sànqal la rek léegi foofu ngay déparé di dem xam nga désert moom ñëpp xam nañ ko désert moom xam nañ ne day métti man am na yëre yu ma soloon sax damaa dem ba benn instant boo xam ne dafa mel ni këyitu journal boo lakk nga xam ne da ngay laan nii yëre bi du ruus ndax tàngoor mais ñun buñ demee di dem dañoo dem ba benn instant boo xamante ni man gars yi mu àndaloon ñoom ñëpp presque si désert bi lañ dee waaw presque ay 15 personnes ay maanaam ñun daal bu ñu déparé daal ay 15 personnes la ñoon mais après ban boo nee ba benn instant boo xamante ni man moom xam naa ne ñi ma àndaloon man maa ci des te désert bi boo fa dee gars yi ñu kii noo rek waxtu suuf yoonoo rek suul la jël xeer teg dem maa ngi rappelé beneen jour boo xamante ni jour boobu métti woon na trop taroon na trop ndax bu ñu demee ba war a dugg am na beneen dëkk bu tudd Gadorong li may wax ni dëkk yi may wax ni yëpp gars yi jaar li yoo xam nañ ko am na beneen dëkk bu tudd Gadorong ñun foofu noonu avant ñu fay yegg toll nañ 3 jours yoo xamante ni amuñ lekk amuñ naan waaw du lekk du naan doo ko gis fenn léegi naar yi ñu wax leen ñun dañoo xiif dañoo mar ñu léegi nu ngeen def ñu ne ñu xamuñ ko naar yi ñoom dañuy yóbbaale seen lekk yu bari di yóbbaale seen naan yu bari te naar yi ngeen di àndal su ñuy def waaw naar yi la ñu àndal ñoom ñooy dawal oto yi léegi après naar yi buñ ñu jëlee foofu noonu ñu daw ak ñun presque lu mat ay 3 heures de temps 4 heures de temps ñu dem wan ñu benn teen nañu teen bi am na ndox mais teen bi ñun tamit ñu wàcc xam nga ku mar quoi boo gisee ndox moom da ngay kii da nga mel ni ku ëppal léegi bu ñu demee ñun ñu ngi yurndu bu ñu yurndoo ñu gis ay nit ñu dee ci biir léegi bu ñu gisee ay nit ñu dee ci bu ñu gisee ay nit ñu dee ci biir naari nañu bu ngeen mënee ngeen naan ci ndox mi bu ngeen mënut
yéen a xam. te boobu amuleen choix. te boobu amul benn choix man naanoon naa ci ndox moom. loolu Youssouf mu nekk trajet boo xam ni trajet bu metti la ndax su ma déggee say wax yéen yoonu joor bi ngeen jël. parce que yéen ay escale ngeen di def. te ku ne désert xam ne désert moom dara nekku fa lu dul suuf yéen daal yéen a ngi suuf rek ngay gis. nit ñi koo àndaloo gisoo ko. ngeen dund loolu nga xam ne dafa metti trop. te yow su ma déggee say wax da nga rejoindre li oustaz wax léegi. oustaz Bass wax mooy lan situation familiale. moom moo la yëkkati tey da nga bëgg a nekk relève boo xam ne ci sa biir famille nga jàppale say raq yi nga xam ne ñu nga topp say ginnaaw. tey pourquoi pas Youssouf toogoon fii nga xam ne la mu dajalee tey sa trajet mën na 500000. wala mu ëpp ko. tey pourquoi Youssouf amul woon na benn objectif bi ne man li nga xam ne dajale naa ko naa toog fii def sama benn petite et moyenne entreprise nekk benn jeune boo xam ne entrepreneur lay doon toog fii gérer ko xool lan la lay jural mais Youssouf gisu woon loolu parce que ndax réew mi amoon nga kii yaakaar ne yow soo toogee ci réew mi li nga bëgg a def di nga ko def wala yow sa yaakaar mënoo ko li nga bëgg mënoo ko amee fii Sénégal ata lan moo waral dem bi. waaw man bi may dem presque maa ngi dajale woon 600000 francs. fekk am na gars yu ma la bokkaloon benn dëkk ay boy yoo xamante ni ñoo daan ànd chaque jour. te yaa ngi ko doon def ci commerce bi. waaw maa ngi doon ci commerce mais 600000 yooyu noonu avant ma koy dajale. xaw naa dee wax dëgg yàlla. parce que su ma amee 100000 francs. dama yëkkati 50000 francs yóbbu ci kër gi. téye 25000 dugal ko sama poche. yeneen 25000 dugal ko sama compte. waaw noonu laa ko doon téye ba benn jour ma dem def inventaire xool calcul. mu doon 600000 francs. fekk am nay boy yu mu àndaloon ma dégg ñu ne dugg nañ. waaw xam nga rek man xam naa ne booyu lu ñu daj. man maa leen gën a méttile lu ñu daj léegi après man si laa génnee xaalis bi. dem léegi bu ma demee mu leer ma ne 600000 su ma ko téye woon Sénégal fii nii. day jeex. waaw dafay jeex c'est que instant boobu tolloon naa si benn situation boo xamante ni. sama waa famille sama waa gaale. man maa leen mënoon a dimbale. te man maa leen bëggoon a dimbale. waaw ma jàpp ne su ma defee lii nii. mun naa am yàlla dimbale ma jaaree ci dugg. wax te dégg naa ne Europe moo tane Sénégal. lu mu ci gënoon man lu mu ci gënoon a dugal. du dara lu may dimbali samay ñaari waajur kese. dimbali say waajur moo la tax a jugal ndax xam nga ni Europe du Sénégal ndax la ngay am Europe mënoo koo am fii Sénégal donte ne nga 600000 bi nga koy dajale fii metti woon na trop wante tamit nga amoon gëm-gëm yow soo jaaree ci yoonu joor bi rek di nga àgg tey ay jeunes yu mel ni yow oustaz ñuy jël même somme bi la ñuy dajale ñii dañ ko dajale ci ambulant bi ñii di def ci métier buñ ci mën a yëngu à chaque fois ñi dajale seen xaalis suñ ko amee xaalis bi rek xalaatuñu toog fi investir mais ñi ngi xalaat jël yoonu joor bi wala ñu jël yoonu mbëkk mi ba su ma juumul ci sama calcul ba fan yi semaine bii ñu génn lu ma 200 morts jeunes tey suñu nee Sénégal population boo xam ne dafa concentré wu ci jeune léegi yow nga toog di dégg ay semaine bu néew ngay dégg ay 200 jeunes yoo xam ne ñu ngi perte seen vie te dama naan Sénégal tey benn vie boo xam ne jeune perte na ko rek na mel ni benn espoiru Afrique moom moo dem ndax su demee incha allah ñu ñooy nekk ay mag mais tey Sénégal kon ban na suba lañ ko mën a xalaatal benn ñaax muy jeunes yi nga xam ne tey seen motivation yépp mooy Barça wala Barça ñu teg ko ci lan am na ñoo xam ne dañuy jàng ba yor seeni diplôme ñu war a liggéey amuñu liggéey boobu ñuy am fii ñuy def préinscription kenn accepté lu ko ñu ñaan ay visa amuñu ko kon ñu ne moyen bi nga xam ne moo fi sës muy yoonu ndox mi te yoonu ndox mi risque yi ci nekk yépp donte su fekkee 100% ñooy dem 50% yépp duñu wàññeekuwaat wala dañuy réer ci biir ndox mi tey loolu ban jàngat nga ci def ustaz waaw soxna Amina man de dëgg yàlla dama leen di masawu coono ñoom ñi waaye tamit lan mooy immigration clandestine ndax dem Europe jóge fii dem Europe rek moom mooy immigration clandestine wala ndax jóge fii làqatu dugg Mauritanie ndax moom la wala déet ñun jàpp nañu ñun ku jóge Afrique dugg benn dëkk ci Afrique donte da ngaa làqatu loolu nekkul immigration moom daal illégal exactement te pourtant lépp benn bi la ndaw yi dem nañu xool lan moo leen tax a dem ndax kii li mu wax fii tey dimbali ay waajuram kii ci jihaad la demoon ndaxte tamit bu fekkente ni bi ci cause bi muy dem yàlla dafa wax ne wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi kooku noonu ndax kii jóg na nee na waajuram la bëggoon dimbali kon te lan lañ ñu woon ndax tubaab yi lan lañ ñu woon africain yi ba ñu xeeb suñuy réew bay bëgg a dem ci seen i dëkk immigration clandestine yàgg na ci àdduna bi Amérique kenn dëkk fa woon ay indien ñoo fa dëkkoon ñoom dañoo jóge fii ci yenn dëkk Europe dem fa ñëpp jàng nañ ko kon léegi kooku fa dem ba dëkk fa ba dem fa ndax yàlla def ne nit bu fekkente ni bii nii dangaa nekk ci dëkk ba neexul sentiroo fa sa bopp yàlla nee na nga dem seet fa mu neexee
yàlla daf ne na nga génn dem seet fa mu neexee ba mu des ñan illa al mustadafina min ar-rijali wan nisaai wal wildaani ñi nga xamee moom laa yastatiuuna xiilatan wala yahtaduuna sabila yàlla nee na ba mu des jeunes yi nga xamante ne bii nii góor wala ay jigéen wala ay ndaw ñoo xam ne amuñu possibilité mën a dem kon loolu nag ça ne veut pas dire que dañ ne xale yi dañ dem waaye tamit niveau la ndax yow doo ko def amaana man sama niveau tollagu fa mais léegi te européens yi won nañ africains yi ci suñuy documentaire ci suñuy ci yi ñuy won gëmloo ñu ne foofu ñun ñëpp jàpp nañ ni képp ku dem Europe ay peelu xaalis ngay tibb di envoyé fii ndax da ngay gis sa benn morom boo xam ne yéen a nekkoon na woon ci kër bi ci koñ gi nga jékki-jékki gis ko mu tabax këram ñëw yor otoom dégg nga maam nga gis ko loolu tamit daf lay poussé yow nga nekk fii yéen ñaar ngeen màggandoo ci benn koñ amoo liggéey wala bokk liggéey bi ngay am da ngay taaba kon kooku Youssouf sànq mi ngi koy wax ci biir ay waxam moom dafa am ay morom yoo xam dem nañu àgg loolu moo tax loolu moo ko mu gën a motiver mu ne ko moom pourquoi pas mu dem te su demee mën na am mu àgg kay ndax gëmloo nañ ko di fi nekk te jamono jii nga gis ni gis nga ci yoonu Libi boobu xam nga dafa am Afrique benn injustice boo xam ne dañ ko def africains yi te africains yi dañ leen ko war a fay gis nga Kadhafi li taxoon nit ñi daan jaar Libi lan moo ko taxoon Kadhafi li tax européens yi rey ko loolu bokk na ci ndax Kadhafi daf ne africains yi ñun colonisation naar yi ñoo ñu njëkk a coloniser lu tollook ay téeméeri at ñu jóge fa encore tubaab yi ñëw lu tollook 300 ans wala 250 ans yoo xamante ni bii ñun ñi ngi ci loxo tubaab yi ñun mën nañoo dund ak àdduna bi yëpp léegi ñu dem ba nga xamante ni bii ni ñoom léegi Kadhafi mu ne nag droit yooyu ngeen ñu tardeel Afrique daf ne na ko européens yi fay mu yóbbu leen ci yoon yóbbu na leen fu ne mu def ay plainte daal ne nañ ko fay léegi gars yooyu jóge fa mu ne nag bis bu ngeen ko defut dinaa defar ay gaal di yebal gars yi Europe moo tax mu defaroon ay gaal képp ku jaaraan Libi jamono jooju da nga naan dugg képp ku jaaraan Libi dugg ci gaal yooyu ngay dugg dem avant muy yàq moom moo ko defaroon di dugal ndax nee na bis bu ngeen ma ko deful dinaa yebal africains yi foofu loolu tax na gars yi teel koo pexeel ndax xam ni kii li mu nar a def baaxut ci ñoom te nit ki nekkul ne tamit ci ndox rek nga mën a dugg dee am na ñoo xamante ni bii nii choisir ñu dem Europe mais ñi ngi jóge fii Afrique di dem Afrique du Sud te amaana dañuy clandestin la ñuy def ba dugg ci dëkk ba toog ñu ngi fi jóge dem Gambie kon nit ki nga xamante ni mi ngi def loolu te kii ñi nga xamante ndaw ñi ñooy def loolu ndaw ñiy def loolu niveau la nee naa leen ba tàyyi niveau la léegi nag niveau boobu la ñuy fexe génne leen ci ndax xale bi jóg ne man de damaa bëgg dimbali samay waajur damaa bëgg dimbali samay kooku ak nu mu ko mën a defee comme ni ma ko waxee sànq ci famille africaine jamono ji taaw ni méttee tamit parents yi tamit am nañ ci part de responsabilité ndax da nga am ci sa taaw bu fekkente bi yóbbu na la lim la war a defal deful la ko da nga koy mujj ci di xas naa ko amoo jom say moroom nangam ak nangam loolu lépp day yóbbu nit ki di ko pousser kon li ñu war a dajale ba xam ko nañu xam ni man li may bañ mooy ñu naan ñii dañuy xaru ci la mais ça ne veut pas dire que ñi dem ñëpp a de ñaata dugg waaw kay demin wi la ñu war a xalaat gis nga européens yii di ñëw ndax marine espagnole ñoom ku ñëw ba agsi ci foofu noonu ku ñëw ba agsi Gibraltar dañ la jàpp dugal la ci dëkk ba ñoom ñoo lay dugal bu njëkk ba dañ la daan téye Croix Rouge moo la daan téye 40 jours bu 40 jours yi matee mu dugal la ci biir dëkk ba waaye léegi ñoom bu ñu bëggee loolu dañ te européen wala américain bu bëggee dem fu mu bëgg a dem partout dans le monde moom day dagg biyam rek dem kenn du ko laaj visa kon dëkk yi ñuy laaj visa lan moo tax ñun mënuñu di koo def vice versa ñoom tamit ku ñu laaj visa ñu laaj la visa mais africain su bëggee génn ñu ne ko déedéet nga dem demande visa ñun la laaj la 60 000 wala nga gis koo xam ne danaan daf lay yóbbu nga joxe sa 3 millions te yow amaana dëkk bii nga bëgg a toog bëggoo fee toog am ñoo xamante ni bëgg parce que gisul la fi dëkk tamit exactement du question bëggu fee toog mais gisul li ko fi très bien am na ñoo xam sax gis nañu leen fi dëkk mais dañ fee bëggul toog fii moo leen neexut dañoo bëgg dem feneen comme ni ngay gisee ay tubaab yoo xam ne bëgguñu dëkk Europe Sénégal lañ bëgguñu wala Afrique moo leen neex loolu choix la yàlla moo ne nit ki daal fépp foo sentir sa bopp na nga fa dem kon léegi ki nga xamante ni bii nii dem na wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathira ci la yàlla wax képp koo xamante ni bii da ngaa jóg ngir yàlla nga dem ngir yàlla rek génn sa bërëb ba nga nekk ndax limite yi ñun ñoo ko def yàlla deful ay limite waaw yàlla nee na boo demee dinaa la jàppale ba la nga bëgg yajid fil ardi muragaman kathira wa saa dina la ubbil ay bunt waaye nag bis bu fekkee da ngaa toog fii ci réew mi neexut amul liggéey nga dem yowmal xiyaama ñëw yàlla di la laaj
yàlla danaan la toog te naan yàlla baax na. waaw yàlla danaan la alam takun ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha lan moo tax ba fa nga dëkkee ba mu neexu dee jóge woo fa wala na nga fa nekkee neexu la yàlla nee na lan moo tax jóge woo foofu dem beneen barab bi nag buñ ko ne Europe la mën na doon Gambie nga dem fa am fa jàmm mën na doon Mali nga dem fa am fa jàmm mën na doon Afrique du Sud mën na doon France mën na doon États-Unis yow daal fa nga jàpp ni fa nga war a dem daal yàlla néewu la fenn bul dem fenn alam takun ardullahi waasiatan suuf si kenn moomu ko yàlla moo ko moom kon warta am ay limite kii bu ba bëggee dem ñu ne ko toogal kee su bëggee dem ñu ne ko demal foo bëgg a dem injustice yooyu nag africains yi injustice yi ñu dund depuis ay siècle mi ngi nii daf cee bokk li tax xale yi di dem di pousser xale yi te tamit dafa am loo xamante ni bi xëy na yenn ci système yi tamit war nañ ko war a gën a mën a def ndax Afrique boo xoolee démographiquement Afrique surtout Afrique de l'Ouest mu ëpp ay jeunes ci àdduna bi te jeunes yooyu noonu tamit nekk ay ndaw lu bëgg a faj soxla. suñ ne Afrique démographiquement nekk na dëkk boo xam ne dafa bëri ay ndaw. te tey ñu toll foo xam dañ naan Afrique moom atteindre gu la sax deuxième phase démographique bi kon y a problème. léegi responsabilité bi man dama naan donc c'est partagé. donte waajur yi tey. li nga xam ne ñu ngi koy dëkkal seen doom yi seen nopp da nga amoo jom da nga ñàkk jom wala dara xoolal doomu diw barki démb la fi jugee tey moo fi def teraanga bi. yow doo gis lu dara da ngay fit da nga benn moom à un moment donné yow da ngay fipp. da ngay àgg fenn. da ngay àgg benn niveau boo xam da ngay fipp mooy espoir bi nga xam ne jeunes yi tey ñàkk nañ ko rêve bi nga xam tey jeunes yi amuñu ko ci Sénégal te rêve bi nekk lenn nekkul à l'origine rêve boobu muy lan li nga yaakaar bi nga xam ne dañ koy am nee naa ki nga xam ne dafa nekk ci métier bu mu mën di nekk tey suñ ko accompagner rek yaakaar naa ni finalité dina am ci métier boobu mais nit day nekk ci benn métier di ci xuus du gis ko accompagner tey mu mel ni comme si ñi nga xam ne ñoo jiitale dañoo démissionné ci jeunes yi wala ñoom seen politique bi nga xam ne ñu ngi ko def à chaque fois amul lenn loo xam ne cërale nañ ko jeunes yi raison pour laquelle jeunes yi tey ñoom dañoo jël seen responsabilité en main li tax ñu jël seen responsabilité en main muy Barça wala Barça tey ñoom yaakaar nañu Sénégal fi mun ñu fee tekki ndax gisuñu fi li tax mu la nga xam ne war nañ fee mën a téye ñu tekki looloo tax ainsi ku ci am sax diplôme danga naan man du ma defee fi sama master wala man sama licence ñaanuma yàlla defee ko fi Sénégal da nga def sama master pare nga nekk fi ab chômeur. dëgg la kon li nga xam ne tey européens yi am nañ ko muy lan ñoom am nañu politique boo xam ne ñu ngi ko tegal jeunes yi. nee naa da ngay dem Europe léeg-léeg ngay jàng sax ñu lay fay. fii su ñu joxee bourse 18000 muy demi bourse yow la ngay financé matul sax loolu. yow sa inscription 25000 lañ jox la 18000. kooku dalaa yokk coono. dëgg la bokkut ak say frais yi nga xam moo jëm ci sa fascicule yi ngay gën ak wala ci resto ba nga lekk ak yépp mu nekk situation boo xam ne dafa doy waar tey jeunes yi ñu di ko dund am na ñoo xam ne ñu ciy topp di xuus ñiy wut yoon bu légal nee naa sooy jógee Europe di ñëw Sénégal da ngay mel ni kuy jógee marché Tilène jëm marché Sandaga mais sooy jógee Sénégal pour dem Europe c'est tout un problème mën nga am tous les moyens sont bons mën nga am moyens yi mën nga am njëgu visa kii njëgu billet beeg lépp mais soo demandé visa mën na la rejeter maintes fois dëgg la te duñ la may. gis nga foofu dinaa ci yokkal benn mbir gis nga ba ci exode rural bi am ci Sénégal gi fii rek Sénégal fii rek immigration clandestine mi ngi fi am. xam nga lu tax tey man mi dëkk Tataguine wala ma dëkk benn village au fin fond du Sénégal. jóge naa foofu gis naa sama dëkk ba neexul village ba neexul. sama ay xarit yu ñëw nekk Dakar gii rek de. ma gis ni samay xarit yi fi nekk sax ñi ngi liggéey di dajalantu ci di am yenn saa ñu yónnee dëkk ba as tuut sañuy am fii nii rek da ngay dégg ka nekk village ba lan lay wax day jël ay bagage am ñëw bàyyi dëkk ba ñëw. dëgg la ñëw fii Dakar. exactement ñëw fekk si ci moromam bi te bu jógee moromam boobu tey bu fi jógee ñëw fii. day xam ni Dakar gi moo tane village. waaw parce que lépp ñu ko concentré fii Dakar. très bien xam nga suñu ne l'exode rural mu nekk c'est le déplacement massif des villageois vers les villes à la recherche de quoi de travail. travail bi mu nekk profil c'est parce que profil bi nga xam ne moom la ñu war a tas ci réew mi yëpp dañ ko ñëw concentré ko fii Dakar loolu moo waral Dakar xat mais oustaz ci loolu mu nekk loo xam ne tamit tey suñu décentralisé woon li nga xam ne moom la ñu teg fii Dakar muy liggéey yëpp comme ni ñu ko defee Diamniadio ñu def ko ci yeneen gox-goxaat yi fekk Sénégal yëpp yaakaar naa ne kon jeune bi fu mu nekk fu ne dina fa gis boppam kon am na loo xam dafa sooxe muy politique bi nga xam war nañu koo jëmale ci jeunes yi ci loolu ma ñëw ci Youssouf nga wax lu am solo muy li nga dund metti na trop ci biir désert beeg li nga jànkonteel ci sa voyage te tey jii soo ko amaatoon da ngay dem c'est parce que kon yow la yóbbu woon ba léegi moo la topp te tey jii li la topp bàyyeegu la ndaxte yow bi nga ñëwaatee toog yaa ngi waat yëngu ci commerce bi te ba léegi changement amul tey mu nekk kon loo xam ne li naan réew mi doxul lépp a taxaw
léegi nag man may laaj ban conséquence tey la ñu mën a dund ñun jeunes yi ci loolu parce que fekkee dañ ni ndawu tey mooy màggu ëllëg te jeunes yëpp tey ñu jël benn bunt rek yaakaar ni ñëpp ci leen war a jaar tous les moyens sont bons muy mbëkk mi Barça wala Barça que ce soit muy yoonu joor bi donte fii visa yi metti na trop pour nga am ko te tey jii pour nga ubbi entreprise dafa metti ndax tey papier yi nga xam ne moom nga war a fournir pour ubbi sa entreprise bu ndaw bi rek c'est tout un problème pour nga mën a réunir papier yëpp financièrement ak ci wàllu yu bari ngay pour nga dem ci même si centre yi pour dem di wuti ay këyit sax légalisation wala dara coono ba nga fay daj sax à un moment donné yow da ngay décourager da nga naan temps bi may rey fii su ma demee defi leneen dinaa ko am kon tey ban conséquence la nga xam ne moom la ñu war a dund ci disparition wu jeunes yi nii mu nekk ci géej bi nii mu doon lu metti lool ci xolu nit ñi. ah man de moom man lu ma ja xam moom mooy leen xam kenn ku nekk sa bopp nga xam. waaw mais man moom. ñaane naa visa ñu bañ ak sama yeneen ak moroom yoo xamante ne xam naa leen ñoo àndoon ñaane nañ visa ñu bañ man envoyé nañ ma invitation fii nii invitation Brésil gii nii ma dem di ko régler mais bu ma demee dañ ma dàq ma génn waaw bu ma demee dañ ma dàq ne ma génnal après teguma ci baat aw ma kenn ku ma ko mën a lijjanti laajoon nañ ma beneen somme boo xamante ne nii aw ma ko kenn du la ko delloo jox te kenn du la ko delloo non non ah oui looki dugal da nga koy ñàkk noonu. da nga koy ñàkk ñaani naa 2 fois. yëpp échec te loolu sama yoonu libi bii rek mooy mu jógee ko libi ñëw rek. waaw bu mu ñëwee léegi ñaan naa fi 2 fois. yëpp échec benn bi sax sama benn cousin moo ma defoon benn invitation. mooy dàq ma lay wax ne bu ma demee après ñu dàq ma génn. waaw bu ma génnee ma dem maanaam gis nga xam nga nee naa damay liggéey commerce bi nii. mais commerce bi nii comme kii la rek mën nga liggéey tey. suba doo liggéey toog 3 mois doo liggéey toog benn jour liggéey xam nga loolu tam doxul léegi benn jour boobu ngay liggéey boo ko amee 5000 francs nga da ngay toog sa yaay woo la téléphone ne la yuusu nga ne ko naam nga ne ko lii ak lii te man sama yaay yegg na si man foo xamante ne nii su ma doon 500000 bu ko soxlaatee ma jox ko waaw lu tax may gën a góorgóorlu pour gën a mën a ñafe sama yaay rek a tax may du leneen moom kese waaw ak sumay mag ak sumay rek sama papa dafa gaañ waaw te man maa ko war a jàppale war koo dimbale waaw man yaakaarul keneen ku may ak man barki dimbale la ma ko mujj a wax yu su góorgóorlu yaakaaruma keneen ku may ak yow aw ma keneen ku may ak yow am ndox may gën a ñafe di gën a góorgóorlu dencuma xaalis moom moo tax mais bu taxatoon ak moom yaakaar naa lu mu bëgg a am ci àdduna mën naa koo am waaw man rek maa ko war a dimbale amul keneen du nijaay du mag du rakk du xarit du keneen man la yaakaaram man maa yaakaaram yëpp si man la ko teg waaw léegi conséquence bi nga xam ne tey jeunes yi yenn jeunes yi tey di ngeen ko dund muy lan ci dem bi nga ñàkk bi nga xam ne ñu ngi koy ñàkk suñu frères yi suñu que ce soit suñu grand frère yi ak suñu petit frère tey ban jeexital lay am ëllëg ci réew mi parce que naan na ñun ndaw yi fekkee ñun ñëpp ñoo fàq dem bàyyi fi mag ñi te mag ñi tey dama naan jeexal nañu presque ndax ñoom seen waar bay nañ ko ba pare léegi ñi nga xam ñoo war a bay suñu waar tey ñu toll ci suñu digg doole ñu dem ba tey gisuñu fi suñu njariñ wala gisuñu tekki fii ci dëkk bi nga xam ne fi la ñu fekk baax ñuy riir à chaque fois di jël gaal bi li ciy wàññeeku di ëpp fuuf ñi nga xam ne ñoom ñooy àgg kon tey ban ëllëg nga gisal Sénégal man daal li ma leen wax ak li may wax sama bopp ak sama toogee li may xalaat moom kese laa leen wax ku ci demagul daal te gisoo yoon wu leer man daal moo soñoon du ma ne bàyyi leen de mais su ma soñoon moom ñu jël seen temps toog xool ba ca kam quoi ndax yàlla moom waaw yàlla moom ay wërsëgam jeexul te gaal gi rek biir gaal gi gaa yi lañu fiy daj dafa métti biir gaal gi diggante Italie ak Libye su réewul xam nga ñaata temps la 4 heures de temps nga koy daw mais 4 heures de temps yoo noonu day mel ni 100 ans ci yow ndax gaal gi mu ngi départ 2 heures du matin ñun suñ première gaal 2 heures du matin la départ mu ngi defoon 150 personnes boo dawee ba jeexal ndoxu Libye bi da ngay dugg ndoxu Tunisie bi boo jeexalee ndoxu Tunisie bi dooru dugg international mais te du lekk du naan non doo am lekk doo am naan ndax ñun suñ gaal yi sax gaal yi Sénégal yi ñoo ko tane ndax clandestin Sénégal moo gën a yomb ni clandestin Libye waaw ndax feenee ñun maa ngi fàttaliku suñ première gaal bi mu defee 150 personnes dañoo dem ba dugg biir international suñ gaal gi xar ñu retourné waat gaal bi mu ngi defoon 150 personnes ñun bu ñëwee ba si tefes gi ba teer ñun ñu deewul 25 personnes moo des 25 personnes moo des suñ deuxième gaal gi dañoo jàppaat ba ñu jàppaatee yóbbu ñu am na benn dëkk bu ñu naan Saawiye bu nekk biir Libye
foofu am na benn prison bu fa nekk boo xamante ni 9h par 9h ngay lekk. kaasu ndox 24 heures sur 24. waaw 9h suba par 9h suba ngay lekk te lekk gi doo koy dégg. macaroni lañ lay toggal jox la benn kaasu ndox moom ngay lekk prison boobu noonu ku amul 300000 doo génn. mu nekk lu doy waar prison boobu ko amul 300000 du génn. kon li ma naan risque bi kon nekkul rek ci ndox mi jàll même soo jéggee dëkk boo demee suñu la fa tey am na loo xam ne moom lañ laaj muy profil bi nga xam ne moom ngay chercher à chaque fois. moom mooy nekk sa premier obstacle. obstacle booy mën di dajal ci géej profil bi nga xam ne moom ngay dem di chercher ci Europe moom mooy nekk sa premier obstacle donte moo nekkoon sa obstacle fii gisoo ko fii nga dem ma wuti ji ko mais loolu day dem ba dalay tënk. tey oustaz mu nekk loo xam ne lu doy waar la. jeunes yëpp ñoo désespéré seen espoir nekkatul fii Sénégal ñàkk nañ fi lépp luy espoir amatuñu rêve. na nit ki dama yaakaar soo amatul rêve moo lay poussé ngay dem ba niveau boo xam ne dee ak dund nga yemale. te tey jeunes yi nekk fi Sénégal foofu lañ toll. ndax gisuñu li naan gisuñu ku leen accompagner te gisuñu ku leen dimbali ñoom seen dimbalu bopp rek lañu gis ne seen dimbalu bopp mënul weesu pour ñoom jël mën wi tey ban conséquence la mën a jural Sénégal. waaw soxna Amina gis nga wax ji moom. du mën a neex Afrique du Sénégal donc Afrique ñëppay dem. gis nga xaalis li ma doon wax sànq ci diggante village ak Dakar Dakar moo gën a neex village bi tey ku jógee village ba ñëw nga nekk fii Dakar dellu dëkk ba ña nga doon nekk daal gis ngay def tànki neen di sol ay sagar ñu gis lañ te ngay sol yëre yu rafet sol sa casquette yor sa wëgmaan comme jamono yu njëkkee comme ni ko sama mbokk séeréer yi di kiwee ñëw te waaw te nga ñëw dëkk ba ñu ne sa waaye di ñëw na macha allah Dakar neex na la ñuy jàpp tey boo ñëwee toog a ñoom naan leen Dakar neexut est-ce que dinañ la gëm. waa tey ki jógee Europe. nga gis yow ñu ne la benn euro 1 euro. égale 650 francs. waaw yow 1 euro égale 650. waaw léegi différence boobu yow nga koy yëg. gis say morom ku yónnee 1000 euros foofu. mu ñëw nekk fi 1 million xaw ma et quelque. waaw wala ba mu doon xaalis bu takk. kon kooku boo ñëwee naan nit ñi Europe neexul duñ ko gëm. kon loolu tamit dafa bokk ci gis nga xale yi li leen. psychologiquement. exactement dañoo stressé wu benn. ci gis ci sa wayjur sonn. stressé wu nga ci wax yi ñu lay wax. stressé wu nga gis ne yow Europe mësoo gis documentaire boo xamante ne bi tubaab yi ñoo koy defar ñu wan la Europe fu salte. wala ñu wan la foo xamante ne bii lépp lu taaru seen dëkk lañ la ko wax. mais Afrique lan lañ lay wax. Afrique dafa salte. dafa bëri ay feebar. ay seetaan naa benn documentaire boo xam ay xale yu ndaw France bi ñu leen laajee lan ngeen xam ci Afrique dañ ne waaw africain yi ci ay garab la ñu dëkk te wallaay xale bi parce que documentaire yi ñu koy wan la ñun documentaire yi ñuy wan Europe tey bu ñu la defaree Dakar ba mu rafet nga gis télé yi bon tali yi mu rafet nga dem village daal nga koy wan village da ngay Dakar neex na de man de damay dem da ngay gis ñoo xamante ne village lañuy jóge waaw am ñoo xam village lañuy jóge du ñu jël oto dañuy dox ba agsi Dakar romb région par région kon loolu lan la immigration la loolu la aventurier wu la nit ki da ngay aventurier wu gis nga même sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee Makka neexut yàlla da ko ne jógeel Makka nga dem Madinatul Munawwara loolu la ko yàlla wax kon léegi man nekk naa ci village bi neexut ma dégg ne Dakar neex na du ma jóge dëkk ba ñëw Dakar nekk naa Dakar ñu ne Dakar neexut du ma dégg ne Gambie de dox na du ma jóge fii dem Gambie am ñoo xam moom choisiruñu ko kon xam nga wax ji mooy lan nañu fexe jeunes yi nga xamante ne bii ni dañ fee bëgg a toog am nañu ay projet ñu fexe seen projet yooyu réalisé wu xale yi nga xamante ni dañoo bëgg a dem Europe européens yi tamit am benn xalaat bi tamit xam ne ñoom seeni doom bu ñu bëggee ñu ñëw ci suñuy dëkk duñ ci am benn coono kon ñun tamit suñuy doom nañ leen ko yombalal kon man daal gis nga conséquences yi bu yàggee gis nga même Italie ñoom dañoo immigré woon ba am li ñu am nii Italie dañoo immigré woon dañ daan dem di immigré yi ba am li ñu am nii tey ñun Afrique tamit français yi Europe lañ jógee ñëw immigré fii Afrique dañoo immigré si woon fii Afrique noot ñu def ñu xool esclavage bi fii la fi nekk ñu jàpp suñuy maam yi sonnal ñu jël suñu ressources yeeg yépp yóbbu ñu jël ko yóbbu ñun tamit ba Afrique amatul dara xale yi dañ leen di fekk ji foofu récupérer ji waat la ñu amoon delloosi ko fii kon xale yi li ñu war a def nañ leen jàppale bu fekkee suñu état yi suñu nguur yi fi nekk tamit ñu teg ay projet yoo xamante ni bii nii xale yi mën nañ cee jàpp gis nga xale yi bu ñu leen tegaloon fii loo xamante wóor na leen ni weer wu jot dinañ ci mën a faj seen soxla seen soxla yaay jeex seen i soxla mbokk jeex ñoom ñi mën a faj seen i bopp mën nañ fee toog ndax am na ñu fiy toog ndax da ngay gis ñoo xam ne da ngay dégg toujours
gis nga manque d'espoir bi ñu am ci sunu ci réew mi mooy da ngay gis koo xamante ni bii ni waajuram day bokk ci nguur ki wala mu bokk fenn ñu gis doom yi macha allah di jàng bu ñu bëggee Europe dem lu ñu bëgg am ko te ñoom mënuñu ko am ñun sax la manque d'espoir bi ñëw tey xale yi di dem jàll ñuy ñëwaat ndax tey loolu mënul jur comme conséquence tey agression yi gën a bari woyu bi gën a bari banditisme bi gën a bari parce que dañ naan lépp loo xam ne ñoom lépp loo xam ne investir nañ ko pour dem ki seen yoon antuwul tey ñibbisiwaat nañu amuñu leen luñ jàpp est-ce que loolu du tax ñu daal di fippo dem ba am benn xolu rancune bi ñuy toog di agressé wala dara kay daf ciy bari gis nga mbir mi nekkul dem bi dong la de dafa am ay conséquences yi dafa bari xale bi mer toujours mën na ko indi ay jikko mën na ko indi ay jikko yoo xamante ni bii nii nekk moo sax ci moom mais société bi moo koy motiver exactement société bi buy gis parfois day mere boppam mere société ba mu nekk mere réew ma mu nekk ba mujj gi rancune lay am mujj gi sax ci diggante nit ñi ndax day jàpp ni li ko dal est-ce que du nit ñee ko teg dootul am benn affection ci kenn exactement léegi mën na romb nii sax nit ndax xoolal imagine toi kii dem ñu woon ko ay nit ñu dee kooku amatul xol exactement kii nga xam ne sa morom dafa dee nga jàppoo ko tëmbal ko ci gaal bi nga ñu yow àggoo nga ñëw refoulé wu mën nga doon ku nekk mën nga doon li gën a yées ñuy baal ma ci kàddu bi parce que moment boobu yow rey nit nekkatul lu lay ñor nga agresse nit nekkatul lañ parce que da nga naan dund nga lu gën a pire loolu dund nga lu nekk doguma la sax mais ñun am na suñu genn gaal goo xam ne suñu troisième gaal mooy fu ma arrêté ne man dootuma yëkkati sama xaalis di fay 300 000 naan damay dem Libye dafa am suñu genn gaal goo xamante ne gaal gi mu déparé Libye dafa dugg Tunisie bu mu duggee ba Tunisie mu nga diggante Libye ak Tunisie ndox moo leen frontière bu nekkee da nga ko jaari côté bële ne ay montagne moo leen frontière léegi gaal gu mu déparé fële Sabrata nga gaal yi bépp gaal bu déparé Libye Sabrata nga déparé ndax bu njëkk ba la gaal doon déparé Tripoli après lañ ko fa arrêté gaal gu mu déparé Sabrata jeexal Libye rek yaa ngi koy daw 2 heures de temps dugg Tunisie 1 heure de temps nga koy daw ñun si biir bu ñëwee ba si ndoxu Tunisie bi suñu gaal gi dafa xar léegi gaal gi moom xaree foofu noonu ñu wax ko capitaine bi tourné gaal gi pour ñu war koo delloo jiwaat bu ñu ñëwee avant ñu jeexal Tunisie ndox mi dugg si biir gaal gi léegi gaal gi diis ba mënatut a dem léegi après capitaine bi léegi luy pexe bi mooy lenn ñu ne ko lan la mu ne ñu une fois mu ne gaal gi sol na ndox mënatut a daw moteur bi attanatul ñu fi nekk ndax ndox meeg nit ñi mënuñ ko boole pour mu teer ndax gaal yi lu ñu jël dafa bëri 150 personnes lay doon te gaal yi kii lay doon ay comme genre ballon yooyu noonu ballon dañ koy pompe machine lañ koy pompé léegi capitaine bi il faut que ñu wàññi nit ñi waaw ne capitaine il faut que ñu wàññi gaal yi waaw foo doon fay gis xeex yu métti da ngay gis kii bëgg a daani sa morom kii bëgg a daani sa morom kii bëgg a daani te ki ngay wàññi da nga koy wax mu dugg ci ndox waaw da nga koy ba wax mu dugg si ndox mi mais ñun suñu gaal gi dafa bëri woon ay jigéen gaal gi bu mu départ ba nga xam ne capitaine bi wax na loolu noonu gars yi jigéen ñi dañ njëkk a seppi sànni leen ci biir ndox mi fekk ñuy dund waaw ñuy dund waaw loolu mooy suñu troisième gaal xamal kon kooku amatul xolu yërmande non donte jigéen nga jël seppi ko ci biir gaal bi ndax wàññi la nit ñi rek yow nga xool jigéen moo gën a néew doole nga sànni wallaay taala Libye lu ma fa gën a métti ak lu ma gën a naqarloo ak sama ñëw bi lu ko gën a métti loolu si la bokk capitaine bu mu ne sànni leen gars yi man sama yaram dafa daw mais noo mën a def da ngay riposte ndax da ngay jéem a sauver sa bopp am na gars yu foofu sama boppam la gënal mooy lay daal di doon kon mu nekk loo xam ne oustaz lu métti la lu yéeme la trop loo xam ne dañ naan ñun nañu gis ñi ngi teeree ci tefes gi rek ñu daal doon ay néew ñu leen xëcc wala ñu naan diw réer na mais bu ñu xam li nga xam ne moom la ñuy enduré foofu ci biir gaal bi wala li nga xam ne dañ koy enduré balaa ñuy àgg wala ñi nga xam ne tamit dañoo àgg ku ci toog wax li nga xam dund na ko balaa àgg da nga xam ne ndimbalu suñu borom rek moo tax tey mu àgg tey oustaz mu nekk loo xam ne conséquences yoo xam ne dafay nekk loo xam ne c'est innéfaste ci suñu société bi muy dina yokk taux d'agression beeg yëpp donte taux de chômage yi moom à chaque fois parce que ñi jeunes yi ñi ngi fii ba léegi amuñu benn politique boo xam ne teg nañ ko tey état ban responsabilité la ci am jeunes yi nga xam ne tey amatuñu espoir ci Sénégal te pourtant dañuy état la ñu yor ñu ne on est dans un pays démocratique léegi ñun tey démocratie bi est-ce que n'est qu'un théorie ndax pratique bi ba léegi dafa des tey ban responsabilité dañ koy partager wala tey état responsable bi mu waroon a jël ci jeunes yi def am na ko wala amewu ko. waaw gis nga soxna Amina. gis nga responsabilité bi. partagé la. waaye état bi da cee ëppale. ndax ñoom lañ jox sunu doole. ñoom lañ jox sunu alal. ñoom lañ jox sunu xalaat. ne leen xalaatal leen ñu defal leen ñu ci li gën ci ñun. tey li nga xamante moom moo war. xale bi war nañ koo fexe mu jàng
def ci boppam ba mu xam àdduna beneen desam mooy tamit war nañoo def tamit promotion réewam won ko ci réewam loo xamante ni bii nii dugg gis nga sa kër baay bu fekkente bii neexul sa papa wonu la fa lu la fay téye baayu jàmbur di la won ca këram te yéen a jàkkaarloo kër mun ay won ni këram dafa neex yenn saa yi nga sàcc dem fa lu lay fekk dafay yomb exactement kon nit ki faaw ñu accompagner njabootu réew mi jeunes yi faaw ñu accompagner leen comme ñun dañoo am loo xam ne yombul mooy dañoo am jeunes yu baree bari Afrique dafa bëri ay xale mbir mi du Sénégal donc Afrique yépp la te Afrique ñun tey bu ñu bëggoon jóg ñu gor suñu tànk ñi ngi dégg ñu ngi ñuy xas bu ñu demee ci tubaab yi ñu ngi ñuy xas ñun partout dañ ñuy xas ñun dañoo dem ba jàpp ne ñun ñooy xas ñun dañoo war a ñun daal dañoo nit ñu xeebu lañ gis nga kon accompagnement bi war mooy ci état bi mooy mu accompagner jeunes yi am nag ay efforts yu ñuy def ndax ñi ngi fi dégg ay yenn ay FNPJ wak am na yenn yu ñuy dégg yoo xamante ni état bi mi ngi koy def mais parfois ñi jàngut mënuñ cee am parfois tamit ñi jàng projet bi mën na dem ba mu yàgg mesure d'accompagnement yi mu war a am du fa duñ ko am parfois tamit siwaluñ ko ba nga xamante ni nit ñi mën nañoo xam ni gis nga tey bu fekkee man su ma jaaxlee mën naa dem fii dem fa sama rangoñ fer dama fay dem waaye ne oustaz tamit état mu teg benn structure ne pour jeunes yi la mu nekk benn rek tey nga jël ni 90% ñoo constitué jeune fii Sénégal nga jël benn structure teg tey oustaz nekk ci bopp bi oustaz saa yu war a recruter rek mi ngi xool ñi ko gën a jege ay mu recruter léegi kon mu nekk ba tey état bi tey li nga xam ne moom la ñu taxawal dafay mel ni benn reñ la rek yow da ngay puus sa mbokk ñëw toog mais jamais nga jël ni kii pour ci compétence am wala dara wala tey fii niveau am toll kon léegi nekkatul niveau mais na nga am branlon rek loolu moo sonal ñu bari moo tax taux de chômage bi gën a bëri donte xale yi tey dama naan def nañ li ñu war a def muy la ñoom ñi ngi jàngi ba àgg ci yenn niveau yi mais soo jàngee ba àgg ci yenn niveau yi dafa am accompagnement boo xam ne il faut que état bi aussi defal ko jeunes yi pour que ñoom ñu bañ a gis lenn loo xam ne moo leen fëkk wala lenn loo xam ne rek dinañ ko jommale seen bopp ndax tey ñu toog fii liggéey am li nga xam ne suñu nekk Europe dañ koy am da leen gën a foofu ñu toog fii di xëy di gis seen waajur yi parce que tukki neexul ndax am na ñoo xam ne tukki nañu dem donte dañoo jaar ci voie légale yi le temps que ñuy dem foofu bay am kayit bay ñibbisi seen waajur yi daal dinañuy wàññeeku ci seen ginnaaw mu nekk loo xam dañ koy dund mu metti trop kon mu nekk lu metti trop léegi mën naa Youssouf ma lay laaj tey yow ban solution nga mën a nga la yaakaar ne tey war nañ ko proposer pour jeunes yi mën a toog fii am ci lu ñu jàpp wala état bi tey mu proposer benn solution boo xam ne dafay fees bëtu jeunes yi ba nga xam ne tey jii képp ku ciy jóg pour dem immigré ji rek da ngay jaax ci voie légale yi mais kenn dootul wax ne nit ñi ñi ngi jël gaal yi di dem wala nit ñi ñi ngi jaax yoonu joor bi pour dem bitim réew. mais soxna si xam nga foofu noonu man foofu li ma fi wax mooy lenn. xam nga fi mu toll fii boo demee ñaani visa. ñu bañ. ñun bu jéegoo Libye di ñëw. état moo ñu récupéré fii nii si ambassade bi. te boobaak léegi lu ma xool ay 2018 ay 3 ans 2 ans lay doon. ñoom ñoo ñu récupéré. jël suñu numéro téléphone. bu ngeen toogee lu mat 1 mois. dinañ leen woo téléphone. kenn ku nekk ñu utalee liggéey. ñaata la ñu jox du 15000 francs. 15000 francs lu mu mën. ah ndekki 15 francs mënul dara. mu nekk ay promesses yoo xam ne c'est en l'air quand même. waaw jox ñu 15000 francs 15 francs mënul dara. kon ñun fi mu toll nii ñun man. mais yéen bi ñu jëlee seen numéro ne da ngeen woowaat ba léegi kenn woowu leen. waaw léegi kon mu soo nekk dégg loo appel. xam ne ay ndaxee mbaay la ak yow tey ban rek lan nga jàpp ne yow tey solution la pour que jeunes yi à chaque jeunes yi ñu garder waat seen espoir amaat benn rêve pour seen dëkk. xam ku dem ba sës. ku dem ba sës. xam nga du neex a waxal. dëgg ku la dem ba sës. comme man ni ma meloon jamono ji ma fay dem. ni ma meloon noonu man bi may waaj pour dem. suma yaay yëg na ko mais waxuma dara. maa ngay fàttali ko kere bu may dem dama ko romb muy julli timis mais xam nga doom ak yaay lañ mel. maa ngi bàyyi xel bu baax bu nee bay bundu bu ma demee bay génn ci buntu kër gi. dama gëstu xool ko suñu bët yi dajee te man Dakar laa ko tàggoon moom xam na ne man koy jéem a jël yoonu suuf bi. waaw moom xam na ko bu baax. mais dama ko nëbb bu ma demee ba Niger laa ko woo téléphone mais xam nga ne instant boobu noonu sës naa sës goo xamante ne nii. te man ni ma sësee nii gars yi ma gisee ñuy dugg ci gaal gi ni xam nga gaal gi boo amul fit doo ci dugg de. boo amul fit doo dugg ci gaal gi fenn ngay njëkk a retourné. man gis naa ñoo xamante ne nii gis naa koo xamante ni fay na 900000 francs moom ak beneen waayam dugguñ ci gaal gi. waaw ndax gaal gi dafa tege ndox mi boo amul fit benn doo ci dugg. boo amee leneen looy xalaat doo ci dugg. ndox mi dafa garaaw dafa métti. kon xam nga ne loolu noonu ku dem ba ji risque pour dugg ci. kon xam nga ne sës nga. Sénégal fi yaakaaratoo fi dara. te gars yooyu gis ñuy dugg ci gaal gi dem rek am nañ ay 30 ans
ñi ay 25 ans. waaw xam nga ñooñu yaakaar ko ñu fii nii dara. waaw ñu nekk ay ndaw tollu seen digg doole. amatuñu benn espoir ci seen réew. ñu doon ñu naqaree waxal parce que gisuñu dara gisuñu leen loo xam ne mën na leen a tënk fi seen réew parce que du lu ñu leen wan en réalité te aussi loo xam ne dund nañ ko wala bañ nekkee xale ba léegi même chose bi la ñu dund muy pauvreté bi nga xam ne à chaque fois suñu nee l'Afrique dañ naan na dafa pauvre soo nee africain rek ñu ne kii ab pauvre la parce que tey philosophie boobu la ñu am ci Afrique te bët boobu aussi la ñuy xoolee africain yi mu nekk loo xam day dafa métti trop donte philosophie la mais à chaque fois soo ñëwee fii ci pays Afrique bi réalité la boo xam da nga koy dund te amul benn yoon boo xam ni suñu njiit yi tey bàyyi nañ ci xel wala dara parce que nee naa li nga xam ne yow yaa ngi koy def muy ay emploi ngay teg ay emploi yoo xam ne pour jeunesse bi la jógewul ci poste benn autorité loo xam ne ñun ñoo koy liggéey employé yoo xam dañ koy fay mu nekk ci kees bi ñu war ñu koo delloowaat mais li may wax rek suñu dirigeants yi foqale leen foqale boo xam ne dañuy lekk ba lekk ñoom li nga xam ne ñoo ko moom léegi mu doon loo xam ne conséquences yi ñoo ci dund parce que ñoom li ñuy enduré ñoom duñ ko enduré parce que koo ci xool ay famem ñoom ñëpp ñi ngi Europe di jàng ay doom ñëpp ñi ngi Europe di jàng te ku ci jàng ku ne ñu ngi lay wutal place bi gën a adéquat ñu teg la foofu léegi dañ naan doomu baadoole rek ñoo sonn ndax à chaque fois ñoom ñooy xoslu pour pour amal seeni wayjur te saa su nekk rek objectif bi wayjur yi la ndax naan suñu mooy wayjur dafa ñoo sonn ci man tey oustaz yow ma neex ban solution tey nga yaakaar ne suñ ko tegee jeunes yi donte ñëpp mënuñoo toogandoo fii donte dem moom dina am ala kulli xaal mais ñuy dem ci voie légale di dem ci voie boo xam ne nit ñi dañ ciy ànd ak xel mu dal ndax nga bàyyi sa yaay tamit nga bokkoo ko dara nga toog 2 jours 3 jours ñu woo ko ne ko sa doom kat dee na wala dara wala da doon dem ci gaal bi xam na kenn gisu ko loolu naqar mënu koo weesu donte da nga jugoon pour dimbali say waajur ban solution oustaz yow nga yaakaar ne mën nañ ko teg en place. waaw soxna Amina. solution bi daal gis nga leen dong la. mooy suñu njaboot yi nañ leen gëmloo ni. suñu diplôme yi. jàngee Sénégal. mën sa diplôme doon na dara waaye gis nga bu fekkee ñi ngi naan la fii ak demoo jàng ji Europe. pour def médecine sàngam fii ak demoo Europe. uti ji diplôme sàngam. yow te européen bi du ñëw fii di ut si diplôme am. ñun dañoo tuutal ba nga xam ni. gëmloo ñun dañoo tuuti. beneen des mooy tamit da ngay gis ñu naan ni tamit yow da ngay gis ñun ba ci suñu biir dañoo xeebloo suñu bopp ba dañoo mujj xeeb suñuy bopp. dàllu ngaay bu teg woon fii ak dàll boo xamante ni bi tubaab bee ko defar. da nga naan lii lan la. dàllu uude la xanaa dàllu tubaab bi nekkul uude xanaa du uude mooy defar dàll yëpp sac bi dañ naan la bii Europe ci la jóge VIP la beneen des mooy tamit lan mooy voie légale laa bëgg a xam voie légale mooy lan mooy nga dem ñaan visa ñu may la waaye léegi est-ce que tamit boo ñaanee visa dañ laa war a lànkal léegi tax tubaab bi jóge Europe moom ci boppam yow du dem ñaan visa day ñëw rek dagg bi ñëw te ñun bu ñu bëggee dem dañuy laaj visa gis nga dafa am benn. te sans suñu ñaanee visa 2 la ñuy may. exactement te xaalis ba nga ca def kenn du la ko delloo. stigmatisation bi am ci àdduna bi injustice bi am ci àdduna bi. fii ak dindi wuñ ko moom. bu yeboo ñu xam ni jeunes yi moom dañuy dem beneen bi mooy nañu fexe ba xale yi lu leen fi téye nit boo ko bëggee téye fii. da ngay fexe tegal ko luy tax muy toog. xar boo ko yeewee fii joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan day yendoo yuuxu du la may jàmm doo nekk ci jàmm gis nga beneen des tamit mooy man gëmuma ñi naan ñii dem immigration clandestine dañuy xam néew ma nag ci gaal gi ña fay dee ndaxte mën nga dugg avion dee mën nga jaar ci suuf si dee mën nga dugg ci gaal gi dee ndaxte am na ñuy yegg te ñii yegg ñu ëpp ñi yegg nañu waxante dëgg rek ñi yegg ñu ëpp bëri nañ trop ñoo ëpp ñuy dee ñu naan dañoo xaru gis nga képp koo xamante ni bii ni yow yàlla moo la tax a jóg ndax mooy lan jullit bi jóg ngir bëgg a dimbali ci ay waajuram ngir bëgg a dimbali ay njabootam ngir nu mu mën a jaamoo yàlla mu dem tukki dem ngir uti jàpp ni fee ma jëm moo gën a neex fii kooku xaruwut bu ca deewee yàlla da koy fay ndax yàlla moon wa man yaxruju min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu l mawtu faqad waqaa ajruhu ala allah yàlla nee na même bu fekkee dafa dem ba ca yoon ba mu dee fa yàlla nee na kooku payam ma nga fa kon loolu ñuy wax foofu noonu te yàlla gis lam ca teg wa kaana allahu ghafuran rahima yàlla moo borom yërmande la kon nit ki nga xamante bii nii jóge na xam nga kii dem dafa am yaakaar ne dafa yegg jàppul mukk ne day dee ñun ñoo jàpp ni ku dugg ci ndox ndax mool yaa ngi nii di dem ci géej gi def ay juróom benn weer te demuñu Espagne demuñu fenn ci biir géej gi lañ dem mën nañoo dee kon loolu fa am noonu tamit
ñooñu mën nañoo dem di nappi dee fa ki jóg tamit jàpp ni xëy na moom damaa war a dem fii te yoon wii moo gis ñaan naa visa mayuñu ma mënumaa dugg ci avion aéroport ba mënuma faa dem yoon wii nag jàpp naa ni su ma ci demee damay yegg ndax diw te ñiy yegg ñooy woowaan ñi fi nekk naan leen ñëw leen fii am na liggéey te yoon wi dara nekk te man démb dégg naa benn mool bu wax mool bi mu ne gis nga li leen di réeral en général ci biir gaal gi lay nekk yi leen di indi mais mu ne yoon bi bu fekkente bii ne jaar na ci yoon rek da ngay dawal ba biir Espagne te doo ci am jafe-jafe am depuis ay 1960 am ñoo xam ne dem ci gaal gi lañ jaar dugg biir Europe kon xale yi dañu fexe li leen fi téye te loolu nag ay politique la yoo xamante ni bii ni xale bi ci ba muy nekk xale bu ndaw lañ exactement lañ koy def ci boppam mais bu fekkee suñu système bii fi nekk fii nii tey wax dëgg fa neex yàlla ak nii moom solution bi daal mooy alalu réew mi nañ ko bokk waaw mu bañ a doon li yàlla di wax rek naan li kay laa yakuna duulatan baynal oustaz wala ñi may signalé ne li ñu dese ci waxtu bari wala nga tàggoo wala li ñuy wax rek li dëgg la li fees ci nag bi yëpp ko xajul ci kin li waaw xam naa ni émission bi moom xëy na bon émission bi moom am na solo am solo goo xam ne xëy na buñ ci doon wax fii ba suba mën nga cee waxee benn position boo xamante ni bii ni mooy loolu oustaz Abdou Thiam mi ngi nii xam nga kenn du ko dugal ci gaal gi mais am na koo xamante ni niveau ba koy yóbbu tamit nañ ko ci comprendre te jéem ko wax tamit jéem ko sensibiliser waaye ñu bañ koo wax ne ko boo demee da ngaa xaru ndax xaru moom niveau la su ko defee maa ngi gërëmaat di la gërëm ci invitation bi di gërëm suñu mbokk mi di gërëm téléspectateur yu Chabiba TV kon di tàggoo asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah kon Youssouf di comme ni nga ko expliqué rek metti koo xam ne ñu naan ku ko dund rek moo ko mën a xam wala temps bi daf ñoo xoj trop li nga xam ne moom moo fees ci nag bi yëpp xajul ci cin li mais li nga fi gis a développé jeunes yi dégg nañ ko comme dañ ni ndaw lu yeewu donte ñun ay ndaw la ñu yeewuñu bayyee kenn mais bëgg nañ lépp lu ñu fi wax lu ne mu jëriñ ndaw yi ndax li ñu jëriñ rek la ñuy xool saa su nekk pour ñu nekk ci ndax ñu ñooy doon ay magi ëllëg Youssouf ci loolu nga tàggatoo ah man de comme li may wax rek gars yi daal nañ kii rek waaw nañ fas jom toog góorgóorlu yàlla dimbali ñu si kenn ku nekk jàpp si dara nga gën see jàpp rek te xam ne fi doon géej gi métti na surtout ma période bi ñu toll nii ndox ma ngelaw li bëri na ci biir ndox mi te fekk ngelaw laa ngi gën di bëri sedd bi ñëw rek géej gi day gën a garaaw waaw day gën a métti man daal bu ma soñoon daal képp koo xam ne demagoo daal nga toog xaar wërsëg yàlla yi moom jeexu waaw nañ toog rek xaatu muñ waaw te xam ne lu métti moom góor rek lay dal waaw lu métti sax mën nañu nit lay dal mais am naa luy gën a lu ci gën a métti moom góor lay dal waaw mais yàlla baax daal maa ngi lay sant di la gërëm waaw yow tamit ñu lay sant di la gërëm ci sa disponibilité di la ñaanal yàlla ubbi buntu yëpp insha allah rabbi te sooy dem yàlla suñu borom may la visa insha allah nga dem ba fekk say morom yooyu ba li nga xam ne bëgg nga ko pour say waajur yi nga taralee la ko ñu fekk ko surtout sa yaay mu fekke ko doonte sa papa dëddu na ñu koy ñaanal la yàlla na ko yàlla yërëm yàlla suuf woyof ci kawam waaw kon ñun nag lii rek la leen indi doon ci suñu thème tey ci ndaw lu yeewu mu nekk les jeunes face au phénomène de l'immigration clandestine mu nekk loo xam ne dafa lëmbe réew mi trop moo tax ñun comme que dañoo nekk ay jeunes te jeunes yi tamit ñoo wuti yi ci yoon boobu donc faaw ñu wax ak ñoom donte nag gënuñu fee yeewu ñëpp ba toog di yeete mais à chaque fois dañuy xool li nga xam ne rek njëriñ la ñu di ko génne te yaakaar nañ suñ ko génne suñu borom nañu may dégg ak topp may nuyu waa régie di nuyu Modou Fall di nuyu tonton Mama sam papa Modou Fall nuyu naa ko maa ngi nuyu tonton Mama di nuyu sam papa Lamine di nuyu ñi nga xam ne ñoo doon teewlu seen émission ndaw li yeewu di nuyu sama Cheikh Mourabi Cheikh Mouhamad Lamine Gueye di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér nuyu sama grande sœur baax di remercier aussi sama invité yi ci seen disponibilité muy oustaz Bass ak Youssouf ma leen ñaanal la yàlla suñu borom defal ñu jàmm defal ko mboolem julliti ñëpp di leen wax jox dig daje incha allah semaine prochaine ci beneen thème ci seen émission ndaw lu yeewu li leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين